waaye li keroog li ma tax a daanu mooy imam bi muy waxtaan ba yàgg mu waxi wolof di wax isa sakartu salikal mabita nga dégg borom bayit yii moom lañ defal jumaa ji seenu baax a tax ñu ne jumaa ji ñëpp a ko bokk jumaa ji ñëpp loolu mooy l'islam sëñ Tuubaa day liggéey ba noppi na jële ba muy ñibbi si jóge ca géej ga day xëy asil ajilan bil bishri mahamadi atta uqima li diinillahi arkana sëñ Tuubaa moom bëgg keneen l'islam yi taxaw a tax kon kuy song da ngay song keneen ku du sëñ bi ndax boo ko songee gàccaa lay dal ndax benn boo nee sëñ Tuubaa julli géej gi jën yi ñu kii gàcce gi lay dal mooy boo noppee doo yëg yow gan tefes gu sa maam julli boo daaneelee rek da nga yëg ne moom comme moom jën yi sëñ Tuubaa léegi durub leen nit ñi moom ba raw leen amul lenn luy nuru julli déedéet nit ñi ci seen bopp gannaaw ndar lañ waroon a jullee daw julliwul mu julli fa léegi kon na def na bokk ak jën yi ay melokaan léegi te jën li tax sëñ Tuubaa wuteeg moom sëñ Tuubaa kàbbar ca bouché delluwaat ca gaal ga daa julli delluwaat ñibbi si waat Tuubaa te jën moom bu génnee géej dee kon xam nga bokkut ak moom waaye nag ku mën a def lu jën di def lu nit defut ba noppi def lu jën di def yow jàmbaar nga ku weddi kay da ngay fexe yow def la lam def loolu mooy melo bi yàlla jagal sëñ Tuubaa gis nga te sëñ Tuubaa jàppewu ko xar baax te bu doon xar baax it da ko mën na xawaay wi xu yàq fii ka min harujon ala xayra ba xaalim ba la maa rakibal baax gis nga ku am koo tëggal gis nga ñun touché wuñ benn nit mais suñ jaloore kilifa kenn mënu ma ko tee bakk sëñ Tuubaa dañu koy bakk di ko kañ ndax da koo jëf waaw te ëbb ñu mbubbum kenn solole ko toujours wul kenn ci yow nangam maanaam moo julli géej gi ñu ne sëñ Tuubaa julli géej moo julli Biram Ndaw ñu ne moo julli Biram moo julli Garam Basam ñu ne ñu julli Garam Basam léegi nag ku metti booy wote sa événement da ngay fexe ba it fa sa maam julli yëpp gëjël parcours am sëñ bi ñun ba ñuy màggal dañuy wax jeewal wax Biram Ndar wax Ndakaaru wax Gabon Conakry maa yoon Lembarbe tudd béréb yëpp boo bëggee loo def yow tuddal loolu waaye bul fekk lu ñu def ba noppi nga di ko jéem a minimiser parce que dañuy gën a dolli gëm te mën naa feeñal ci sa bopp lu wurtoon a feeñ mën naa feeñ ci yow lu wurtoon a feeñ kat kon nañ sëñ Tuubaa mii ku mu arrangé ak ni ko yàlla def amal xol bu féex te xool lam la ñaanal ak nam la mel najji jamihal muslimin wal muslimat ay waaye xoole kii ni mu baaxe irham jamihal xalq xoole kii ni mu baaxe wax fi li kulli mu'minin wa mu'mina xoole kii ni mu baaxe melo wu nekk ku ko mënul boo amee sa waxi bopp waxal boo ko mënul noppil loolu mooy yëf waaye coow li moom jëru ko ku ne xam na ka la mënta xeexu leen sëñ Tuubaa fi waxoon ne yetti fopp yi ahmadoo ci man ku dul moom maa mën ci géej gi fopp maa mën ci jéeli gi fopp maa mën yowmal xiyaam gënu jëm fopp ba booba loola mën nga koo tàmbalee xam fi li ñuy xëy di suul ci dëkkam bi suuluñu kenn ci ku ne toll te yaakaar ko rek te yaakaar jooju du tas ndax raja umul biye ta'allaqa yuwa mu xaqiqat maa yu suulan ndax yëgoon ngeen ni tey ci Sénégal amul benn dëkk bu mag boo xam ne bu set ay bus dañ fay xëyee dañuy xëyee Ndakaaru di fa dem wala ñuy xëyee ci Touba di dem Dakar ak ay oto yu ndaw amul benn dëkk Sénégal loolu rek am na lu muy teg Sénégal li muy yaatu fi ne Touba rek a ci am Ila Touba Ila Touba léegi loolu luñ ci bëgg a wax ko ni Sénégal toll 200 kilomètres diggante Dakar Touba ñu bàyyi dëkk yëpp tànn autoroute à péage Ila Touba léegi horaire yi am bés yu ñuy dem ah bortu amaan na yeneen Touba oto yu ndaw yi tudd Ila Touba yoo xam ne Ila Touba la tudd bokkul ak autoroute bi ñuy jaar nga xam ne réew mi li muy yaatu bari defuñu ko fa fenn dañ ko jëlee xëcce ko Ndakaaru ba Touba tuddee ko Ila Touba te ñun woowuñu kenn xamuñu projet boobu mën koo xëcc muy ñëw kenn waxuñu lebal nu ko dañoo xam ne seen njëriñ nga te ñu jox nu ko loola kay bu fekkoon ni ndax bëgguñu ko woon def fii dañoo xool ni Sénégal yëpp feneen foo ko defoon du génn déedéet fu ñu ko defoon du génn nag gis nga sëñ Mame Thierno dëkk buñ ko defoon du génn buñ ko defoon dëkk bu mu mën a doon du génn Touba la li nga wax nii léegi mooy firnde ji maanaam horaire buy dem yi day altine la ñuy dem yi ajjuma yi alxamis Touba rek mooy bis yoon woo xam ni ba bisat ay oto yu ndaw yu def transport oto yu mag yu def transport ñoo fi dem waaw dëgg ba noppi